xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Maimouna Bousso di akub personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di akub député biir assemblée nationale yëkkati na kàddu daal di koy jëmale ci réeroo bi nga xam ne daal dinay jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Maimouna Bousso ne lu leer ba am moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ginnaaw ba ñuy daal di ànd politiquement ne loolee daal di fekk ñu bokkoon ci opposition bi bokkoon benn concept ak benn gis-gis te mu nekkoon projet boo xam ne waa parti bii di Pastef ñoom ñoo ko sampoon ne projet boobee nag que mu daal di nekk son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wala premier ministre am bii di Ousmane Sonko képp ku ko ci daal di bàyyi si ñoom ñaar ne kookee yow si sa wàllu bopp yow yaay nekk principal perdant ndax ne projet boobee ñoom ñaar ñëpp bañ ci daan engagé wu du woon akub nombal tànk moom moo leen animé woon ne nag bu ñëwee ba ci cappaandaw ga ba ñaar ñooñee ñëpp amee akub nombal tànk ñu daal di gis que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci wàllu boppam moom moo tàmbale di dévier ci oote wu projet bii di Pastef si di daal di jël ñoo xam ne ay rapport ñoo leen épinglé waaye askan bi seen wàllu bopp dañoo daal di njort que ne setuñu bëgg a jël ñooñee daal di leen di boole ci boppam ne jot na ñu daal di koy rappeler à l'ordre daal di koy xamal que ne moo ngi wàcc ci projet bi nga xam ne moom la Pastef jaayoon Sénégalais yi te ne li ni mel bu ko amalee moom mooy nekk principal perdant ndax ne képp ku daal di jël beneen yoon bu dëppawul ak yoon bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di xaar ci yow ne Sénégalais yi yu la faloon ñoom si seen wàllu bopp ñoom ñoo lay boddi ñoo lay bàyyi te dootuñ la gungeeti ci lenn donc ne moo ngi ñaan son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu xoolaat principe de base yi daal di dellu si waat ci biir parti bii di Pastef ndax ne li ni mel moom mooy noflaayam waaye tamit ne li ni mel moom mooy noflaayu réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.